صلوا على مصطفى يا كل ما أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole jéggal di nuyu bu baax mbokki téléspectateur yu Jama TV yëpp di leen siyaare bu baax a baax di nuyu ki nga xamante ni mooy sunu DG Xaaji Wuri di ko ñaanal yàlla may ko gudd fan yàlla sàmm ko sàmm télé bi aar ko làq ko fa yàq yeggul ci barki yonent yàlla Muhammad noonu la ñuy nuyoo nag ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo ñuy bàyyi xel di ñu topp di ñu seetaan ci émission bu mag bi di émission diwaan bi di nuyu mboolem kilifa diine waaye nag di nuyu mboolem kilifa aada waaye nag di beral nuyoo bu baax a baax suñu gan yi tedd yi wala suñu invité yu mag yi wala suñu mbokk suñu sëriñ suñu mbokk pas-pas yu tedd yi macha allah ñëw fii ci Jama TV ànd ak ñun ci émission bi nga xamante ni mooy émission diwaan bi ñu ràññee leen bu baax a baax ci Jama TV waaye ràññee leen ci dëkk bi rawatina nag yaraax gi nga xamante ni foofu la ñu bàyyee ko ci seen xam-xam bu rafet waaye nag ci seen jikko ju rafet waaye nag ci seen macha allah seen mbaax ñoom boo leen gisee rek da nga leen di sopp ngir seen mbaax ngir seen oyof waaye nag ngir seen jàng alquran ba pare teg ci nag di ko jàngale ki ci gën a ràññeeku ñu naan oustaz Makhtar Thiam kon bu ko defee rek dañ koy bàyyi mu nuyu oustaz Makhtar ñu ngi lay nuyu di la ziar. waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Haj Modou ñu ngi lay nuyu di la ziar. di nuyu mbokku téléspectateur waa Jama TV yëpp. di ñaan yàlla nangul ñu suñu koor nangul ñu suñu jaamu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. amiin di sant di encourager suñu DG bi Wuri. di ñaan yàlla lépp luñ fi taataan rek. yàlla na nekk leeru yiw. ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xam naa nag ak sama co-débatteur bi ma àndal. muy ki nga xamante ni ku amul morom la. muy Cheikh Oustaz Abdoul Aziz Ngaïdo. mu nekk ku amul morom di ko ñaanal yàlla fecc làmmiñam. amiin ci barke chehru Ramadan al mubarak allazi unzila fihi al Qur'an. amiin jërëjëf Oustaz Makhtar yow it ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax di ñaan yàlla bépp kàllaama boo fi wax rek yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci dëkk bi waaye sotti ko fii ci Jama TV. di ñaan yàlla rek yàlla may ñu dégg ak topp kon noonu la ñuy nuyoo sa naataangoo waaye nuyu sa soppewaat nuyu sa xarit nuyu sa lépp nag di oustaz Abdoul Aziz Ngaïdo di suñu sëriñ di suñu oustaz di sama lépp oustaz ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Hadj Modou Fall ñoo lay nuyu baax di la ziar di la fay nuyoo. ci weeru gu tedd bi. di weeru alquranul karim. di sahru Ramadan mubarak. baarakallahu di weeru yërmande. dëgg la di weeru njëggal. dëgg la di weeru njot sa safara. dëgg la baarakallahu di nuyu mbokk yi nga xamante ne ñu ngi sifa émission Jama TV yëpp. macha allah. ni nga ko waxee rek Haj Wuri. di ko nuyu di ko ziara. nuyu al ustaazul kabir. ustaaz Makhtar Thiam. baarakallahu di rais. di ko nuyu baax a baax di ko wàcc waayam. ci xam-xamam. ci yar gi. man lu ma gën a yëm ci moom mooy ci yar bi rek. baarakallahu nit bëri na xam-xam te amul yar. waaye nit néew na xam-xam te am yar. te yéen di sallallahu alayhi wa sallam nee ne xayrul kalaami ma qalla wa dalla. moom nag tabaarakallahu muy sunu lépp. di ko ziar di ko wàcc waayam. noonu lañuy dellu nuyoo. salaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah jërëjëf oustaz Abdoul yow it ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax. di la ñaanal rek comme li ñu ñaanal oustaz Makhtar yàlla na yàlla sàmm la. waaye yàlla na yàlla gën a yokk sa xam-xam gën ko leeral ba lépp loo fi wax rek yàlla def ko yiw sotti ko ci dëkk bi ak njaboot geeg macha allah rawatina nag yaraax gi nga xamante ni foofu la ñuy bàyyeekoo. tey nag ñu ngi ñëw ci émission bi nga xamante ni di émission diwaan bi ñu nekk ci weeru koor nag mu am la nga xamante ni daf ci war jullit rawatina nag nit ka nga xamante ni da ngaa woor am na la nga xamante ni war na la ci weeru koor gi. am na la nga xamante ni war na sa digganteeg sa borom am na la nga xamante ni war na sa digganteeg say dëkkandoo rawatina ak yelleef bi nga xamante ni yow ak sa moroomu doomu aadama da ngeen ko am. loolu nag xam naa du ma leen ko wax parce que ñi koy wax ñoo ma ko gën a miin gën ma ko xam gën ma ko jàng te buñ ko waxee ci lay gën a jag ci lay gën a jub te ci lay gën a rafet. xam naa nag bu boobaa dañ leen di bàyyi rek ñu déglu leen ñu taataan leen rawatina nag yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel ci Jama TV. kon bu ko defee oustaz Makhtar
bu ko defee tey xam naa am na la nga xam ne indil nga ñu ko. wala oustaz Abdou tamit am na la nga xamante ni indil nañu ko. bu ko defee rek après ñu bàyyi leen ngeen développé ko incha allah. waaw Hadj Modou Fall ni nga ko wax rek noonu la demee. mu mel ni yàlla dogal na ñu ngi nekk ci chehru Ramadan comme niñ ko waxee. waaye dañuy àbb aaya bi rek baada aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. xam nga Modou Fall dafa aaya boobu dafa nekk loo xamante ne aaya bu am solo la. xam nga sunu borom bu ne yaa ayyuha allazina amanu jullit ñi lay waxal. dëgg la Modou Fall est-ce que yëg nga ni yaa ayyuha allazina amanu ñëw na ci biir alquran 88 fois la ñëw ci biir alquran. kon lan nga ciy dégg li tubaab di wax ni la répétition elle est pédagogique. li Serigne Babacar Sy doon wax ni ngeer a ngi kon yaa ayyuha allazina amanu sunu borom mi ngi wax ak les croyants. mooy way gëm yi. yàlla sunu borom ni yéen ñi ma gëm ñi. prescriral naa leen benn ordonnance. kenn ku nekk xam na ni boo feebaree da ngay dem hôpital nga dem ñu diagnostiqué la. génnee sa maladie bi ci nekk bindal la ordonnance nga dem ci pharmacie bi nga daal di koy jënd. waaye loolu lépp ngay def yëpp ci effort yëpp. benn baat rek nga ci bëgg muy nga daal di wér. est-ce que kon moo tax koor gi au finish bari na liñ ci wax mais benn baat rek lañ ci soxla te moom laay poussé ak oustaz Abdou moom dina ci ñëw muy baatu taqwa boobu noonu. kon lan mooy taqwa. mais balaa boobu kon sunu borom nee na. maa leen prescriral benn ordonnance. comme ni ma ko prescrire leen ñi leen jiitu woon. mais au finish pour ngeen am taqwa. waaye gis nga kon da ngay dégg ci aaya bi ni yàlla jullit ñi la waxal. ndax yaa ayyuhal lazina amanu ñëw na ci alquran. yaa ayyuhal lazina kafaru ñëw na ci alquran. yaa ayyuhan naas ñëw na ci biir alquran. nga gis ni ci biir aaya bi sunu borom nee na farataal naa ko ci yéen. comme ni ma ko farataalee ñi leen jiitu woon. kon nga dégg ci ni kon Hadj Modou Fall. ndeketu du xeetu Seydina Muhammad rek ñoom ñoo njëkk a woor. dëgg la am na époque yoo xam ne dañ doon woor fukki fan. am na ñu doon war 20 jours am na ñeneen ñuy woor sax 40 jours mais ñun xeetu njaboot Seydina sallallahu alayhi wa sallam yàlla mi ngi ñu indil li nga xamante ni moom mooy koor. ci fanweeru fan bi nga xamante ni moom moo am. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni. suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana salaasin. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na. bu ngeen di woor. na ngeen séentu li nga xamante ni moom mooy weer bi. seenu weer. moo tax gis nga weer lu am solo la. parce que mosuñu gis fu ñuy séentoo li nga xamante ni moom mooy jant. moo tax jant. kenn du ko séenu. séentu weer rek ngay dégg. moo tax weeru bi luñ koy séentu bu doon bis bu nekk dafay ñëw timit dootul amati dara jàmm da ngay dégg ni kon li wolof di wax naan baatu late baaxul. ndax weer wi su late woon kenn du ko séentu. kon nga gis ni kon yonent bi nee na bu koor ñëwee. na ngeen ko séentu muy weer wi waaye tamit su demee ba muy jeex tamit na ngeen ko séentu. su demee nag ba mu lënt ci yéen na ngeen mottal li nga xamante ni moom mooy fanweeri fan yooyu noonu. kon nga gis ni kon koor Hadj Modou Fall. mën na nekk 30 jours. mën na nekk 29 jours. waaye sew bi mooy bu fekkee dañu woor 28 jours nag mu feeñ nan la ñuy def weer wi. mooy dañuy wori après nag ñu teg ci li nga xamante ni mooy ñu fay benn fan. kon Modou Fall. aaya boobu nga xamante ni moom mooy yaa lazina amanu. au finish taqwa boobu ñu ci soxla. taqwa fan la commencé. fan la yem. est-ce que moom mooy lan loolu laay jox li nga xamante ni mooy oustaz Abdoul Aziz. mais daanelee ci benn aaya rek. chahru ramadan allazi unzila fihi alquran. kon ñu xamante ni weer wi ñu nekk. ci la weeru alquran. moo tax ci weeru koor ñetti événement majeur yi gën a mag ci l'islam ci la am mooy alquran ci la wàcc. xare badr bi nga xamante ni moo am. nekk 16e jour ci la am ci biir weeru koor. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk 313 personnes. ñamu doon jaamaar lool nekk 3000 personnes te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo gagné combat boobu noonu. waaye tamit li nga xamante ni moom moo ci mujj muy bëccëgu laylatul qadr bi nga xamante ni moo mujj kon biir koor
ci la alquran wàcc ci la yonent bi def xare badar ci la ko def waaye laylatul qadr tamit ci lay ñëw bu ko defee ñun loolu lañ doon lay taaye jataay bi rek. kon oustaz xanaa nga baal ma loolu moo tax koor kon bëre ay ngëneel. waaw sax damay dégg ñu koy wax ñu naan weeru koor weeru promotion la loo ci yokk sa jaamu yàlla rek nga gën a am ay tiyaaba wala nga gën a yokk tamit. waaw xaaj Modou ni nga ko waxee noonu la demee. weeru koor weeru promotion la. parce que dañuy wax ni as-sawmu ibadatun wa ilaajun. koor dafa nekk jaamu yàlla ci benn moment bi. waaye tamit remède la maanaam daf lay faj. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suumu tasixu te wa an tasuumu xayrun lakum kon loolu nga taxaw nag moo tax weeru promotion boobu noonu nekk weeru yiw nekk weeru njéggal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni koor awwaluhu rahmatun fukki fan yu mujj yi yërmande la wa wasatuhu maghfira wa axiru itqun min an naar yàlla nañu ko yàlla defal waaye li nga taxaw noonu ci baatu promotion bi rek mbokk yi nañ ci taxaw weeru promotion la mais weeru barke la waaye koor tamit weeru social la waaye weeru solidarité la li la koy wan moo tax Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum def ni il faut deviner le besoin Hadj Modou Fall damay taxaw ci social boobu ak solidarité boobu di lancer appel képp kuy jullit képp koo xamante ni yàlla may na la gan bàyyil xel ñi nga xamante ni ñoom nga nekkal parce que réew mi ku la wax ni mettiwul rek daf lay nax bu ko defee ci social ñu bàyyi nit ñi moo xam nga bett leen ak gan moo xam nga yóbbul leen ndogu moo xam nga yóbbul leen suukar wala ceeb wala denrée ak lu mu mën a doon rek kenn ku nekk na bàyyi xel moroomam waaye ak boo koy def nag nga dellu ci xadis ba wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta laa taalamu shimaalahu maa tunfiqu yamiinahu mooy ki ngay dimbali ci koor gi weeru promotion la na nga fexe ba boo koy jox bu ko jéppi na nga fexe ba boo koy jox bu mu am ngistal na nga fexe ba boo koy jox bu ko jox ba pare daal di koy jéppi Hadj Modou Fall kon weer wi weeru barke la weeru teraanga la weeru yiw la chahru ramadan allazi unzila fi alquran aywa mi ngi noonu dégg nga oustaz Makhtar oustaz Abdou li mu wax ci weeru koor wax na ngëneeli waaye wax nañu lu baax li nga xam ne daf ci war jullit bi wax na ci social bi waaye nag wax na ci li nga xamante ni mooy jaamu yàlla gi oustaz nag weeru koor nekkul weeru koor rek la ñu war a jaamu yàlla de barakallahu oustaz Makhtar di ko jaajëfal ci yu am solo yi mu leeral dëgg la Modou Fall weeru koor nekkul moom rek la ñu war a jaamu yàlla déedéet waaye ci moom la ñu war a gën a profité pour jaamu ci yàlla ndax li ci làkk ci ay ngëneel oustaz wax na ko léegi boros na ko léegi dëgg la ndax guddi boo xamante ne xayru min alfi shahr nekk ci weer bi alxuraan bi ñu gën a fonk yaakaar mu suñu téere wàcc si bis boobu noonu kon donc bis boobu noonu bis gën a kaa rëy wala weer boobu weer gën a kaa rëy weeru koor nag nekkul xiif ak mar kese weeru koor surtout nekkul xiif ak mar kese léegi nga gis nit ki woor ba jant bi soo fekk amu si koor gi daal lu xiif ak mar lu tax loolu lu xiif ak mar la ci am kese la ci am te dañu te yiw lañu war a màng te dañu bul lekk bul naan dañu bul lekk bul naan yow lu si ngëneel amoo ci dara tiyaaba amoo ci dara risque la nit woor ba jant bi soo da jàngul alxuraan même bu dee benn char nga mën ci alxuraan farata la ci yow nga koy jàng bés a weeru koor dëgg la donc bu dee fàtte kese nga ci man dee ko nafar booy julli nag booy julli di nga jàng alxuraan waaw buy julli loolu farata la boo ko deful sa julli du wér mais yow individuel yow mi nga xam ne da nga toog ba jant bi mu génnee ba jant bi mu soowee jàngu ci ay alxuraan loolu julli war na ko tiit ndax koor gi dafa ñëw pour dolli la sa waxee léegi taqwa bi ñuy wax taqwa bi ñuy wax mooy lan mooy da nga nekk ci mbir bi nga nekk mooy yaa ngi daawoo julli waxtu weeru koor ba tax nga jóg fajar kon bu weer bi jeexee fajar jeexul dëgg la sas bu weer bi jeexee fajar jeexul daa nga dem déglu tafsir alxuraan wala daa nga jàng alxuraan bu weer ko joxee bu tëj kaamil bi bu mu ba déwén déedéet lu mu lay jàngal mooy chaque boo yeewoo war nga jàng alxuraan weer bi jeex na waaye alxuraan jeexul kon nit ki daan nga joxe ñam ci weeru koor pour màng tiyaaba màng yiw bu weeru koor gi jeexee de ko continuer
dégg nga continuer. daawooy jëw nit ci bëccëg weeru koor ngir sa koor bañ a yàqu kon bu weer bi jeexee bul jëw nit. loolu mooy sa koor am nga zaadu taqwa. mooy sa ngëm yàlla moo ngi dolleeku. dëgg la mais bu dee xiif ak mar kese la am na ku nekk ci li lu bëccëg weeru koor te xiif na mar na yàlla moo ngay jàngal ne jamono bi nga amee lekk di lekk du neex di naan gu neex am na ku toog amul lekk bu neex amul naan gu neex. kon yow mii nit bàyyi xel kooku. koor nag li ko waral mooy bakkan la yàlla sàkk. ba yàlla sàkkee bakkan yàlla woo cër yëpp kenn ku nekk mu laaj la yow la kan nga ne ko yow yaay yàlla bu màgg bi man maay sa jàmbu doye di waaye oustaz bakkan bañ ko laajee yàlla laaj ko bakkan man maay kan mu ne ko yow yaay yàlla ne ko yow la kan mu ne man maay bakkan yàlla yóbbu ko si géeju mar géej bu nekk waaye bu ko yàlla indi géeju xiif mu nekk fa ñetti fan moom bakkan mu ne yàlla kat laaj ma li nga ma laajoon moom bakkan yàlla laaj ko mu ne yow yaay yàlla bu màgg bi man maay jàmbu doye di kon nit dafa war a yar bakkanam ba bu génn si weeru koor mun a cër yi tàmm jàmmu yàlla. oustaz wax na ko léegi weeru koor day faj. waaye lan lay faj. lan lay faj surtout. alqalbu. mooy xol bu yàqu. xol bu yàqu. yëngu ne bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na benn matière moo ngi si nit bu baaxee lépp baax na. waaye bu xasee ba bon rek lépp bon na. mooy xol. dëgg la. yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allah bi qalbin salim. léegi nag boo fexee ba weeru koor nag ba sa xol baax. weer koor wi jeexee nga xam ne yow am nga changement. dëgg la waaye bu weer koor wi jeexee 29 jours wala 30 jours mu jeex nga gën a yées ñëpp kon yow wooragoo. kon yow wooroo te yow oustaz. wooragoo oustaz maman bi nga wooree. yow bu fekkee da ngaa woor weeru koor gi ba weeru koor gi jeex suñ génnee ci koor gi da nga war a am changement. ci fekkoon nekkoo woon ci lu baax. maanaam yaa ngi daan def safaan. yàlla dimbali na ci biir weeru koor gi nga woor ko ba mu jeex bu koor gi jeexee yow naka nga war a mel wala ban comportement nga war a yoraat. waaw jërëjëf. Haj Modou. da nga laaj bu am solo. xam nga koor. koor. campagne électorale la. koor. est-ce que. gis nga ni politiciens yi di dem campagne électorale. waaw. koor bii ñu nekk nii campagne électorale la. ku tudd campagne électorale. di nga tudd bisu wote. mooy jour de scrutin bi di nga ko tudd. bisu vote bi mooy jouru laylatul qadri. jouru laylatul qadr. ku tudd jouru vote di nga tudd bis boo xamante ni ci la ñuy joxee proclamer résultat yi. mooy ginnaaw bi nga xamante ni moom mooy iidal fitri bi jàll na ci la ñuy joxee résultat yi. bu weeru koor gi jàllee. bu weeru koor jàllee. léegi nag moom mooy permettre nag yow lii nga wax comme koor campagne électorale la. laylatul xadir mooy jour vote bi. jour korité moom la ñuy joxee résultat yi. yow ban résultat nga am buñ la joxee sa résultat mooy li ngay laaj nii. kon koor dafa war a ñëw dafa nekk loo xamante ni dafa ñëw pour modérer. dafa ñëw pour équilibrer. parce que dafa am lu ñuy wax bu sëllu yooyu bu giir dem ak neen. xam nga nit ki daf ñu am fukki weer ak ñaar. dëgg la. yàlla dogal ñu lekk fukki weer bi ak benn. yàlla nit ne daal di indi li nga xamante ni mooy koor. dëgg la. pour lan nga tàmm xiif. tàmm xiif. boo tàmmee xiif déjà yaa ngi lay jàngal sa bopp as sabru muñ. yaa ngi tàmmal sa bopp muñ. kon au finish. koor gi bu jeexee jikko bi nga war a njëkk am étiquette bi ñu lay takkal du nekk dara mooy muñ. surtout. mooy muñ ndax as sabru. inda sadmatil ula muñ. waaye Serigne Cheikh Tidiane si mi dégg jamono nee na bëri na koo xamante ni dafa defe ni moom xol la ñuy muñee mais xel la ñuy muñee kon muñ du problème mu xol mais problème mu xel la. problème mu xel la. kon au finish koor gi. bi ci njëkk mooy ñu am li ñu tuddee li nga xamante ni moom mooy as sabru. as sabru. waaw muy muñ moom moo ci njëkk. waaye tamit mu lay jàngal li ñu tuddee patience maanaam xaar mën a def ndànk dal ndànk def ndànk ci koor gi da nga koy am bu koor gi jeexee
ginnaaw voté nañ ba jox la sa carnet ndax fa am maaman uutiye kitaaboo bi yamini ak waa maaman uutiye kitaaboo bi shimaali yi yow nag bu koor gi jeexee nag fekk daan nga jàng alquran daan nga déglu ay waaraate fekk yu bëri bàyyi nga xanaa moo ne Hadj Modou Fall liñ la tere ci koor gi mooy liñ la tere woon avant koor gi di ñëw démb dafa am ko ko laaj question bu sew la mu ne ma oustaz kii dafa woor ba ngoon te julliwul nu muy def ak koor gi ma ne kat jotewul ak koor gi ak dara julli ak koor jotewul ak dara julli c'est obligatoire c'est obligatoire boo wooree ba ngoon te julliwoo dafay wàññi sa tuyaaba mais am nga koor waaye dañ lay bindal bàkkaaru ku julliwul lañ lay bindal da ngay am foofu bàkkaaru ku julli terewul koor gi baax na waaye nag dafay wàññeeku yi tuyaaba bi dafay wàññeeku xam nga noo koy xamee waaw et xam nga hamburger burger boobu ñuy wax waaw buñ la ko daggalee am na ay astuce ay yu bëri yuñ ciy def mën nga ko lekk sans salade bi waaw mën nga lekk ci astuce yooyu loo koy gën a wàññi rek muy gën a oyof waaye loo ciy gën a def astuce rek muy gën a diis muy gën a bëri noonu la jaamu yàlla mel booy jaamu yàlla ci koor noonu lay mel est-ce que mooy tomate yi ci nekk fromage yi ci nekk noonu ñu koy chargé ba mu fees dëgër noonu waaw booy jaamu yàlla loolu ngay gën a am ci tuyaaba boo jaamul yàlla nag ci li nga xamante ni nag moom mooy koor gi nag noonu la mbir yi daal di wàcce dëgg la léegi nag fi may jeexal rek et c'est très important ci koor gi mooy ñu bàyyi ci xel surtout kon yow mi nga xamante ni yaay seetaan Jama TV Modou Fall koor kañ lañ ko farataal weeru koor ñi ngi ko farataal ñaareelu at ci gàddaay bi kon nga dégg ci ni yow miy seetaan sa culture générale julli moo njëkk koor kon julli ñi ngi ko farataal fi sanatil ula lil hijra mooy première at bi ci gàddaay waaye koor gi ñi ngi ko farataal ñaareelu at bi ci li nga xamante ni moom mooy gàddaay mu nekk loo xamante ni lu am solo la li seen Cheikh Tidiane si wax wa sawmu zikra li ayyaamil qubuuri lahum est-ce que oustaz xam naa li may bëgg a wax nii ñi ngi ma koy laaj ñu ni ma oustaz la ñan ñoo war a woor ñan ñoo war a woor ak ñan la nga xamante ni woor wàcc na leen woor wàcc na leen barakallahu si laaj boobu am na solo am ko message léegi laaj yenn tontu après oustaz mën na ko compléter incha allah pour si jiitu mooy waaw boo demee ci benn téere rek si téere sariya yi waaw Ibnu Asir mu ngi ko fay lim si mel ni Ibnu Asir lim na ko ñi war a woor mooy ñi woor nekk farata si ñoom mooy benn bu si jiite foo nga nekk muslim foo nga nekk jullit waaw bu nekkul jullit weeru koor du farata si yow boo nekkul jullit waroo woor boo wooree amoo koor foo nga nekk jullit beneen point bi mooy bu nekk jullit ba pare nu ñuy wax mu kallaf foog nga mesure waaw foog nga mesure nag am na ixtilaaf yu bari yu si nekk am na sew de waaw am na mandarga yi ñëw ci nit ki rek day nekk mesure yooyu xam naa beneen ki lay laaj waaw mais foog nga nekk mesure gannaaw ba nga nekkee jullit ci wàllu jigéen ak ci wàllu góor ci yëpp waaw beneen bu si tegu mooy bu nekkee mesure ba pare tamit nga wér nga am wér bi nga xamante ne yow leer na mën nga woor waaw mais bu fekkee nag léegi nag fi ñu toll nii maladie yi dañ koy programmer de waaw mais yooyu sama mbokk géyee ni balaa ñu koy programmer rek weeru koor jot waaw loolu beneen sujet la waaw yooyu xam na oustaz na si ñëw jot na tamit yéen ngeen waxtaan ak médecins yi nga xamante ni yéen oustaz yi yéen ñi nga xam ne boo leen waxee nit ñi dañ leen wax mu wér yaram de waaw am na benn wéradi maanaam nit ku doof waaw ka nga xamante woor waru ko woor wàcc waaw kay waaw maanaam man maladie la mais bu dee maladie bi moom dafa am yenn ixtilaaf yu si ne oustaz mën na ko leeral am na ay sew incha allah waaw bàyyi ko question ba oustaz ak ki nga xamante ne moom moo war a woor laa wax nii mooy ki nga xamante ne wér na am na xel am na ànd ak xelam kooku wér na war na woor ak ñeneen ñi nga xamante ne woor war na leen mooy yii ma ne lii moo si gën ëpp solo mooy nga nekk jullit nga nekk mu kallaf nga ànd ak xel ñii weeru koor farata si ñoom buñ ko fekkeewee ci jigéen ak ci góor nag ñu leeral ko waaw parce que ki ma laaj question bi jigéen la moo tax waaw jigéen ak jigéen tamit am na fooy toll fa nga xamante ni nag woor dana la wàcc waaw xam naa loolu après oustaz Makhtar dina non du la wàcc sax
du la wàcc du la wàcc déedéet li tax waaw kay ndax lu tax mooy bu koor gi jeexee da nga koy fay kon wàccu la léeg-léeg nga dégg ñu ne du ma fayantoo ak yàlla ñumte la de waaw ñumte la léeg nga dégg si penc bi ñu ne la man du ma fayantoo ak yàlla di fay koor mais koor dañ ko war a fay bokkul ak julli ku gis ngànt bu julli wi faatoo waxtu wi faatoo ak ci moom du ko fay saa bu kiiwee rek lay dem waaw kay mais jigéen bu demee ba gis ngànt ci weeru koor mi mu demee sax ba ndogu des na 1 minute mu du gis ngànt bi bés boobu doo koy boole si bés yi muy fay est-ce que da koy boole si bés yi muy fay yi muy fay waaw moo tax foofu jigéen ñi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax gis jàmm yàlla amul tricher déedéet dafa leer nañ li ñuy wax nii dafa leer nañ yàlla da nga koy jàmm ngir moo la ko sant waaw def ko daf la war da nga koy da nga ko war a def c'est obligatoire muy noonu jaamu yàlla dafa war jullit est-ce que te yooyu yëpp dafay gis nga ñetti lax da doon indi ñetti mooy dafay awalu maa yajibu ala mukallaf tasdiqu imaanihi summa maarifa maa yaslu bihi farda aynihi ka ahkaami salaat mooy oustaz mu doon wax léegi julli gis nga julli la njëkk indi ka ahkaami salaat julli daal dafa nekk ci doomu aadama waaw ka ahkaami salaat julli la njëkk indi lu la indiwul njàpp indiwul sangu indiwul tiim mu ne ka ahkaami salaat mais yooyu yëpp balaa ngay julli faw nga def ko waaw mais julli mooy farata bi booyu amul nooy def yooyu yëpp jullee leen booyu amul looy def dangay bàyyi ba am ndox déedéet ok moo tax mu ne ka ahkaami salaat oustaz par exemple tey amoo ndox mën nga julli kay même nga am janaaba amoo looy sangoo nga am janaaba mais attends da ngeen di yéen balaa ngay julli foog nga laab mais lii laab amu fa léegi ñu ne tiimal ok bu fekkee laab bi nga xamante ni ci sa yaram da nga war a sangu set amoo ndox bi ngay sangoo te leer na la booy balaa ngay génn fi nga nekk waxtu bi day passé tiimal da ngay tiim nga julli fekk sobe si mi ngi sa yaram doo sangu da ngay tiim nga julli dëgg la ba pare aywa oustaz léegi dese naa benn dese nga benn léegi kaakaami salaati mu ne wa dahaara laab mu ne wa siyaam ak koor bi ñuy waxtaan léegi nii mais kon koor gi mooy 3e position moom koor gi kaakaami salaat wa dahaara mu ne ak wa siyaam ak laab dëgg la moo tax yii farata yii nii nit war na ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ko ñu delloo xaas kaddu gi macha allah waaw man damay sof rek fi mu daanale dafa am ci tontu bi mu tontu dama bëgg ñu def ci benn def ci benn taxaw seetlu démb dama koy jàngale daara ji xale yi dañ ciy piégé ñu bari xam nga oustaz da ko jàngale oustaz da nga ko laaj ñi war a woor waaw mu ni ala kulli muslimin baalirin aaqilin qaadirin ala sawmi maanaam ñi war a woor mooy il faut être musulman mooy faaw nga nekk jullit ñaareel bi oustaz ñëw ci faaw nga nekk ku majeur être majeur bi ci des tamit mooy foog nga nekk koo xamante ni baalirin nga mooy aqilin mooy être conscient ku am xel bi ci des mooy faaw nga mën woor mooy problème mu maladie bi ñu doon wax mais dama bëgg ñu taxaw ci benn rek ci critères yi mooy être majeur xale yi dañ ñuy nax dafa am démb ku ni ma oustaz ñun da ngeen wax ni ku majeur te ñun majeuruñu man maa ngi am 10 ans laa am kon man la moo tax may woor moo ma jaaxal xam nga suñu mbokk Occident yi nan la ñuy def tubaab yi bu seen doom juddoo avant muy am 18 ans nuñ koy def dañ koy épargner ubbil ko compte bancaire su matee 18 ans ñu libéré ko mu dem jël xaalisam l'islam tamit noonu la def xale bi tamit moom it woor yooyu muy woor bu majeur bu matul dañ ko koy entraînement te dañ ko koy dencal ay tuyaaba bu màggee ñu ko yóbbu ko ci compte bancaire am est-ce que xanaa xamoo ne am na ñoo xamante ni ku mel ni oustaz Mor Thiam de passage maa ngi koy nuyu doom bu muy tudd mbooloo ma fa nekk yëpp danaan ku nekk na jàng téeméer ca salaatu ala nabi ñu ubbil xale bi compte bancaire ubbil ko compte banque ñee ci xaalis lañ koy tujji mais ñi ci ñaan lañ koy def ak ay salaat lañ koy def ñu ubbil ko xale te dañ ko koy dencal comptam saa yu màggee dem ko jël kon nag xale yi wax ni ñun majeur aguñu woor leen ñu dencal leen ko épargne la di ngeen ci jot bu ngeen màggee ñu daal ci ñoom waaw du force ci ñoom bokkul ci critères yi mais initiation la tàmm la xam nga loo doonul ndongam doo doon sëriñam su ma la déggee l'islam dafa programmer lépp
yow xale bi moment bi mu nekkee xale commencé dëgër tuuti ci moment boobu nga ko mën a entraîner ci moment boobu nga ko mën a jàngal ci moment boobu nga ko mën a tàmmal la nga xam ne lu baax la. comme koor. waaw moom laa wax oustaz ñëw na ci. ci charte yi waral nit di woor charte yi conditions yi ñeent yooyu la. waaw bu ci mat rek bu ci matul rek bu ci nekkul rek boobu wàcc na la. mais yow naka ngay waxee charte yi ku majeur ci la bokk te xale bi majeur. waaw moom laay wax sew mi ngi fa oustaz. initiation bi ñu koy maanaam dañ koy forger bi mu nekkee xale. dañ koy tàmmal. dañ koy jàngal. dañ koy def comme ci julli rek. li ñëw ci koor. xale bi tamit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la wax. addibu awlaadakum as-salaata iza balagu sabaan. jàngal leen seen doom julli. entraîner leen suñu amee juróom-ñaari at. suñu amee fukki at suñu julliwul na ngeen leen dóor. kon nan ngay gisee kon julli boobu nga gis ay ñoo xam ne passé nañ fukki at sax te duñu julli. maanaam l'islam diine bu organisé la. boo xamante ni moom du day xaar rek ba nangam ñëw. xam nga li la koy wan mooy sunu borom pour ma daaneel. daf ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. mais ibaada boobu lan la. mais du jaamu bii rek. ibaada boobu dafa yaatu de. xam nga ba ci koor li sayyidatuna Maryam waxoon. inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al yawma insiyan. dëggal loolu ci xeetu jaamu yàlla la. dëgg la te yàlla moo ni kon bi mu ëmbee Seydina Isa. mu ni ko boo demee. bul wax ak kenn parce que nee leen dama woor te woor sax dafa bokk ci li ñu sib ci koor min makarahati sawmi al hazaru fil kalaami wax ju bari. moo tax bu la nit tooñee moo defaal ci koor gi ne ko inni saimun man dama woor. moo tax moment boo xamante ni ci la ñu war a jéggale wala jëllale tamit DG mi ngi ko wax léegi. ci lañ lay coup de pied. ci lañ lay dóor ci la ñuy nàngam. mais faw nga nekk koo xamante ni kuy jéggalaate la ci weeru koor ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni day nekkaat loo xam ne des fois mu toll fa nga xamante ni moom pour nga jéggale problème lay doon de. mais loolu ci jikko yi la oustaz dina ñëw ci xiif boobu noonu ngay def yenn yi oustaz ñëwal ci jikko yi c'est important tamit oustaz am c'est important tamit ngeen wax ci jikko yi parce que jikko yi yàqu na te tamit weer wi mën nañ ci profité parce que pour l'instant ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel aussi ñëpp ñu ngi leen di déglu waaye ci biir weeru koor war nga jàngal nit ki jikko yi mu war a am parce que xiif dafa metti man mi xiif tey nga ñëw di nelaw wéeru sama kaw chargé nga ma poids ba nga xamante ni booleeg sama xiif mën naa ko bañ a àttan tey mën naa la def na am fekk yow tooñ bi amaan na yaa ko provoqué ci wéeru boobu nga wéeru sama kaw war ngeen jàngal nit ñi tamit ci jikko yi ok barakallahu Oustaz macha allah si waxtaan bu am solo bi yàlla na yàlla fay man damay wax ne sama gis-gis mooy jikko yi mënul baax ci benn weer mënul baax ci benn at mënul baax si juróom-ñaari at laaj mi lu tax yéen def sallallahu alayhi wa sallam dafa benn saxaabi bu ñëw am doom tudd ko ngénte def lépp yóbbu ko yonent bi nekk damaa bëgg nga yaral ma kii bëgg am moom jikko yu baax wax ay critères yu bari yenn saa saa ne kii de yar wees na si moom mu ne kii semaine bi laa ko ngénte mu ne ko yar wees na si moom kooku dem yàlla dégg mu amaat beneen doom ngéntewu ko ñëw indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kii de bëgg naa de nga yaral ma ko yenn saa saa ne kii yar wees na si moom léegi xepp soxna si amaat troisième doom bu fa jóge rek muy indi ko sang bi jokk rasulillahi yéen tamit toog ba si yàgg mu ne ko kii loo bëgg ci moom mu ne ko yaru diine yar nga yaral ma ko yéen tamit xool ba si yàgg ne kii yar wees na si moom mu ne yaa sulaay bu ma jaaxal kii léegi li juddu léegi nàmpagul sax mu ne kan la wér yar wees na si moom mu ne da nga koy utal yaay ju baax da nga koy utal yaay ju baax maanaam ca fondement bala yaay ju baax yaay ju baax à bas âge waaw ca fondement ba ci yow ki góor ki ci li ngay lekk balaa ngay ànd ak sa soxna oustaz yaa ngeen di problème de waaw boo jëlee alalu oustaz ma jël ko tey ma dem togg si ndog wala ma dem togg si reer ma lekk ba suur ànd ak sama soxna mu wan na ci lor alal doomu lan la lewul riba la macha allah ci yow li ngay liggéey ngay fexe ba sa soxna toggal la ko mu leew mag ñi loolu lañ def dañu doon bay di dundee di sonn di dundee moo njaw bu ñu am mu barkeel waaye suñu jamono yi moom dañuy lijjanti di dundee
moo tax façon doom bu nekk la ñuy am. moo tax kenn yaratul. déedéet. da nga doon gane àdduna rek yaru màgg ñaa kii moom kam moo ko yar nu fekk ca amin bi la ca waajur yi la doo ko wàcc di wàcc mais jamono bi fa tabarakallahu nekk na jamono bu doy waar. jamono bu doy waar. waaw aywa nekk na jamono ji doy waar Oustaz Makhtar dégg nga Oustaz Abdoul Aziz li mu wax. ci wàllu jikko wala ci wàllu yar kon lu am solo la su ma leen déggee ni nit ki war nga yar sa bopp waaye war nga yar sa njaboot yar sa bopp nag mooy tax nga yar sa njaboot parce que munoo yaru te yaruwoo li ngay wax maanaam day fekk nga jëfee ko ba pare ki nga koy wax mu mën a dégg la nga koy wax ngir mën ko jëfee macha allah nag loolu lañ gis yéen ci wàllu yar ci wàllu xam-xam waaye ci wàllu teey ak dal tey nag am na ku ñu laajaat rek ngeen baal ñu parce que question yi tamit foofu nekk na ay question yoo xam dañ ñu ko laaj ñu ëndaale ko avant ñuy ñëw parce que waxtaan nañ leen ci koor la ñuy waxtaan koor nag bëri na ñi nga xam ne ñi ngi koy def waaye xamuñu sew-sew yi si nekk te koor dafa am ay sew-sew yu bare te nit ñi bu ñu wooree amuñu jotu sax déglu waaraatekat yi wala amuñu jotu sax dem ci jàkka ji déglu la nga xam ne war nañ ko déglu ci wàllu seen diine moo tax nag am na ku ñu laaj ne yan mooy yàqu koor ci jullit ba nga xamante ne da ngaa woor yii yàqu koor waaw Oustaz Modou yi yàqu koor bari na waaye mën nañ ci jël ñeenti yi rek bi ci njëkk ci yi nga xamante ni moom mooy yàqu koor mooy lekk ak naan ci bëccëgu ramadaan xam nga nit moom boo wooree nga daal di lekk walla nga naan rek sa koor yàqu na sa koor yàqu na kon boobu nañ ci jàpp lekk ak naan ñaareel bi bokk na ci min mubtilaati sawmi yi yàqu koor aljimaau mooy ànd ak sa soxna ci bëccëgu weeru koor dafay yàqu koor dëgg la bi ci des tamit mooy waccu fekk yaa ko tey maanaam nga woor ba ngoon xam nga bi ñu nekkee xale daan nga ko def Moodu mooy looju dugal sa loxo pour wàccu pour mën a ni kon bu fekkee da nga ko def fekk yaa ko tey dafa nekk loo xamante ni dafay yàqu koor beneen bi mooy jàllale dara ci sa biir lu mel ni coach wala nga jël këyit wala yu mel noonu nga daal di leen seex yëy leen ba mu neex leen nga jàllale ko sa biir loolu dafay nekk loo xamante ni dafay yàqu koor bi ma koy mujjeel nag pour soxna yi la mooy deretu wasin wala deretu mbërëg ñaar yooyu bu la ci dal ci bëccëgu weeru koor fekk nga wooroon loolu dafay yàqu koor da ngay dog sa koor kon yii daal moom la ñu tënk wax ni bari na mais yii mën nañ ci teewlu wax ni yooyu dafay bokk na ci nga xamante ni moom mais am na yeneen nga xam tamit boo ko defee mën na wàññi tiyaaba bi waaw am na yoo xamante ni dañ koo sib nga woor nga sàcc waaw xam nga woor sàcc moom mooy li ma la wax rek mooy liñ la aaye ci julli bi mooy sàcc bi waaw xam nga yàqul koor gi mais tuyaaba bi dafay wàññeeku koor bi woor bañ a julli xam nga mi ngi noonu woor jëw dafay wàññeeku maanaam bépp boo wooree lépp loo ci def te ñu aaye woon la ko rek yàqul koor gi waaye tuyaaba bi mi ngi wàññeeku te nit nag bu wooree ba pare kay dafa war a dafa war a fexe nan la tuyaaba bi war a gën a yokkoo ci moom waaye warul wàññi li nga xamante ni moom mooy tuyaaba parce que defe naa nag nit du doyal tuyaaba ci àddina tuyaaba nit ku doyal tuyaaba ba nga digg muy ko mu ni dama doyal tuyaaba mooy nettali nañ la ko waa ji ko defoon dëgg la jaamu yàlla téeméeri at et mu ñëw sunu borom ne ko ma àtte la ci li nga jaamu wala nga àtte ma sama yërmande ci sama yërmande mu mel ni ab saareen rek ñoom nguuda saar mu ne ko yàlla dama bëgg nga àtte ma ci li ma la jaamu fekk xamul moom ndax li mu doon jaamu yàlla nangu na ko wala déet moo tax xamoo ni yàlla bu ñu doon wan léegi nii sunu jaamu rek affaire yi doy waar moo tax daf ñu koy nëbb ba li nga xamante ni moom mooy yowmal xiyaam noonu mu ñu ko nëbbee tamit dafa xaw nduróog li Serigne Moustapha xoon ni sutura bi yàlla suturaal nit mooy fexe bi mu fexe ba bàkkaar du xeeñ Oustaz Modou Fall est-ce que xam nga bàkkaar bu doon xeeñ di nga gis ñu ënn ba kenn du leen jege wallaay ndeysaan kon yàlla suturaal na nit kon man satara musliman satarawul laaw képp ku suturaal nit rek yàlla dina la suturaal léegi nag ci biir koor gi nan la ñu war a suturaalaatee bari na mooy ku amul dépense
mooy koo war a dimbali mooy koo war a yooyu yëpp dafa nekk ci yoo xamante ni tamu bañ a doon ngistal nag surtout waaw parce que tamit loolu tamit c'est important parce que tey gis naa ñi nga xamante ni weeru koor rek la ñuy mën a def yenn yi pour wane ni ku baax la joxe na diw ndogu wala diw yóbbu na fii nangam wala yóbbu na fii don wala nangam ak nangam. mais oustaz loolu wax ci ñi koy filmer par exemple. waaw wala di ko joxe loolu lan la oustaz baal ma. loolu dafa jaadu ci weeru koor jaadu bu dul weeru koor. dimbali nit. dafa jaadu ci jullit bi nga xam ne mën nga ko waaye man gis naa ci ña nga xamante ni tant que weeru koor gi jotul duñ ko def. lu tax loolu. oustaz waaw foofu day xas Modou. benn ayaat Alxuraan la yàlla wax nañ ñu ko. ataawanu alal birri wa taqwa. wallaahi ba léegi taqwa bi oustaz ubbee. gis nga ba léegi mooy dellu ci. day ñëw de birr dafa nekk ci al birr tey bu ko doon décortiquer. mooy mbaax. mooy def maanaam dañ leen ne booy joxe fexe ba sa loxo ndeyjoor buy joxe. càmmoñ bu mu ko yëg. muy joxe. léeg-léeg Iblis moo fa taxaw. ci joxe bi est-ce que tey damay bëgg a jox oustaz 10 000. mu ne la sa facture baa ngi fii fayagoo ko. da ko 5 000 10 000 daa bëri. teew 10 000 nga yéene woon. nga ne 5 000 daal di ko jox. léegi xañ na la yiw bi nga war a am si 10 000 francs yi. moo tax joxe yéen sallallahu alayhi wa sallam donc digle rawatina nag si weeru koor. ci weeru koor boo xool dañ la ba bu weer bi demee bay jeex. joxe nañ asaka muudum koor. joxe la lu mu fay jàngale mooy joxe. tey ñaari kilo yi ngay tibb di joxe wala ceeb bi ngay génnee di asaka muudum koor ñee la sa koor dañ ko aj ci kaw boo ko joxewul du jàll. jàngale la. même yow mu ko amul sax dañ la obligé nga joxe ko. est-ce que même yow mu ko amul yow mii jox Seydina Fatima ak Seydina Ali dañoo woor. ñetti fan. miskin faqiir asir ñëw. ñu jël lu ñu war ndogoo jox leen. yàlla wa yut'imuuna ta'aama alaa hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. loo ko yàlla wax. innama nut'imukum li wajhi llah laa nuriidu minkum jazaa wala shukura. loolu lañ ci am. moo tax joxe am solo. ku jox rek yàlla jox la. ku joxe yàlla joxe waaye ku téye yàlla téye. ak na ngay joxe. waaw joxe ak joxin. joxe ak joxin. Matar baal ma oustaz. leeralal ñu joxe ak joxin. waaw xam nga joxe ak joxin. ñaari baatu wolof la rek. et joxe. ki koy def mooy mu ànd ak al ixlaas. mooy sellal. bi muy àndal mooy joxe. loolu mooy joxe mu ànd ak fuglu. mu ànd ak nga xamante ni am na ku may xool. am na caméra cachée nga xamante ni alayya raqibun inna rabbaka labil mirsad loolu moom mooy joxe wax naa ko sànq. yonent sallallahu alayhi wasallam nee na nit buy joxe loxo càmmooñ bi warul xam lu loxo ndeyjoor bi di joxe kon loolooy joxe. ndax sutura. waaye joxin nag mooy façon bi nga ciy boole ni nga koy yëkkatee pour nit ñi xool la pour ñu tagg la pour ñu waxal la say maam pour ñu ni yow da nga bëgg bës wala nangam ak nangam loolu moom mooy joxin. xam nga di jox nit baatre joxin la. pourtant mën nga ko génne sa poche rek nga daal di koy jox. mais baatre bi nga koy baatre joxe bi xam nga da ngay dégg def ak defin. baatu wolof la yu am solo baatu am solo gis nga def moo baax mais defin baaxul. gis nga bale baax na mais mbalit baaxul. gis nga bale ak mbalit def ak defin mu nekk yoo xamante ni boo ci indi contraire bi dafa nekk loo xamante ni lu baax mais Sénégal nag moom ni ñuy defee moom dafa nekk loo xamante ni lu yéeme la war nañ ci taxawaat ñu xoolaat ko mais nag nooy def ci jamono boo xamante ni tendance yi ñoom ñoo xew. li sëñ Cheikh Tidiane si waxoon. vertu yi ñoom ñoo dem tendance yi ñoo xew ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax yàlla da ko tagg ci jikko. moo tax ñun lépp lu ñu war a def muy dañu war a wax corps ak crise des valeurs. sport ak crise des valeurs diine ak crise des valeurs daayira ak crise des valeurs maanaam ñun lépp lu ñuy jàngalati rek maanaam valeurs yooyu nga xamante ni dafa yàqu ñoom maam bàyyoon ko fi dañ ko war a boolewaale koo jaal ko ci li ñuy jàng. macha allah oustaz. ba tey tamit ci laaj yi sunu 3e laaj bi nga xamante ni moom mooy sunu dernier laaj kii nee na
lan moo tax ustaas yi weeru koor rek la leen nit ñi di soxla wala weeru koor rek la leen nit ñi di engagé ci lu baax. waaw solo tamit de parce que tamit yéen tey jii yéen a ngi ay conférence période bi moom daanaka seen période la te nit ñi nag ñooñu ko laaj ñu ni lan moo tax ustaas yi nit ñi weeru koor rek la ñuy soxla ustaas yi pour ñuy waxtaan ci diine bu dul weeru koor bu ñu leen woowee balaa ñu leen di woowaat yàllaa xam ustaas bu amee conférence balaa amaat conférence yàllaa xam mais ko bi ci biir weeru koor gis daanaka chaque samedi ak dimanche wala tous les jours ñi ngi am ay conférence lu waral loolu. waaw li waral loolu. nit ñu soxlawuñu ustaas yi. lu ustaas yi lañ soxla. te ñu leen di woo. dinaa ci ñëw. xam nga nabiyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. yàlla def ni ko woon waabud rabbaka xatta yatiyaka al yaqin. kon nga dégg ci ni kon jaamu yàlla du diire. du benn moment. léegi nag kooku di woo ustaas bi ci koor moom moo jàpp ni wooy jaamu yàlla daf ko jàppal benn moment. daf ko jàppal heure benn weer. moom la ko utal loolu moom moo tax. mais tamit ustaas. jot na tamit yéen tamit parce que mbéjum karam borom ak fayal boppam jot na tamit yéen. su fekkee ñoom loolu liñ wax ni loolu lañ leen di doyee. jot na tamit bu weeru koor jotee buñ leen soxlaa ngeen di déedéet woo ma avant weeru koor gi doo toog ba weeru koor jot nga ñëw tànn sa tànn ne danga may woo pour ma waar la ci diine. déedéet oustaz. est-ce que jotul ngeen xam seen bopp tamit. du demee noonu dinaa jox oustaz mais xam nga li yonent bi wax nii. waaw li an yahdiyaka allahu bika rajulan wahidan xayru min ad-dunya wa ma fiha. maanaam yàlla yonent bi dafa wax ni. maanaam nga jàngal benn nit nga gindi ko nga orienté ko nga assisté ko muri bëtam ba xamal ko diine moo xam kan mooy yàlla moo gën àdduna ak li ci biir. moo tax yow kooku même bu fekkee da nga ñëw doo jàpp ni kii daf la jox daf la teddadil wala joxul sa nàngam doo def li nga xamante ni rek moom mooy gindi ko mooy li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal ballighu anni walaw bi aaya. ballighu anni walaw bi aaya moo tax ustaas bi muy koor bi muy korite muy tabaski mooy bu dara amul tamit bu ñu ko sollicité rek moom parce que moom jaamu yàlla moom ustaas bi tegu ko ci raison. Serigne Moustapha laa mës a dégg mu jàngale ko. Hadj Mourtada mu jàngale dëgg la. mu ni nit mun na am occasion te du am benn raison d'être bi. mu ni nit yenn saa yi day am raison d'être bi te du am benn occasion bi. kon gis nga ci occasion bi moo tax dañ la koy wax sax arabe yi at tarbiya fusxa walay sat fursa moo tax mu jàngaloon ñu ni moom Serigne Moustapha mu wax ñu ni yow mi xam dëgg gi tey nit nar ko xam suba nee na boo ko muñul nee na contentieux rek moom mooy am parce que Hadj Modou Fall am na loo xam tey te kii moom suba la ko nar a xam mais boo ko mënalul fii ak mu xaar suba problème rek mooy am parce que bokku leen niveau on bi moom moo tax oustaz kon ñu bàyyi la nga jeexal ci foofu noonu waaw ñu bàyyi la nga jeexal xam naa waxtu bi nag mi ngi ñuy dab nag waaye ñu bàyyi la nga jeexal ci foofu daanaka comme li ñu wax ci wàllu oustaz yi parce que tamit yéen période bi daanaka seen période la te période bi tamit am ngeen particularité bu rëy ci réew mi parce que jotaayu diine boo dem yéen lañ fay fekk fu baax foo dem yéen lañ fay fekk mais am na nga xamante ni boo xewee ñun leen xaar leen pourquoi loolu ustaas yi ñoo xamul seen valeur wala nit ñi ñoo xamul valeur u ustaas yi kay ustaas yi xam nañ seen valeur Hadj Modou Hadj Matar jërëjëf yàlla fay yiw macha allah boo xoolee tey jamono bi kenn déglootul leen lu dul alxuraan kese la ñuy déglu tey place boo romb ay alxuraan yaa ngi daw fépp boo romb rek alxuraan yaa ngi daw waaye bu ñu woree ñu xasee ba wori dootu dégg alxuraan mais nag waaw d'accord xaar ma ñëw mbaal ma da nga ma laaj xamu tontu la doo dégg alxuraan oustaz yi kasa rek naka noonu rek weer bi teroo parce que léegi teel mooy seen koor bañ a yàqu moo tax ñu woo oustaz yi mais oustaz yi xam nañ ñoom lu leen xaar même bu dul weeru koor oustaz li mu def si weeru koor man am naa benn philosophe moo yor man li ma doon weeru koor jotee li ngay def ak du bokk sax programme sax du bokk te oustaz yëpp kasaak naka noonu seen programme du bokk ki am ñoo xamante ne weeru koor bu xasee julli bu leen rawee waxtaani koor raw leen pare nañ ci mais oustaz yi journée bi yëpp dañ koy def seen programme jaamu yàlla ba weer bi jeex moo tax ku si pare da ngay feebar baa nga jeex
parce que liñ ciy dugal lu si yéen sallam doon def ngay def ak yaamu layli yaa ngi ci yaamu layli yi yaa ngi ci nawaafil yi yaa ngi ci alquran bi yaa ngi ci zikr yi yaa ngi ci lépp kooku di yow ki nga xamante ne nag moom bëccëg bi day dàq koor ñu si bëri moom dañuy dàq koor rek dañuy dàq koor aywa ñi si bëri dañuy dàq koor oustaz kon nag jot na yéen ngeen boole ko ci seen programme suñ leen soxlaatee koor soo leen demee ngeen def seen thème ya nga xamante ni koor ak ñàkk koor la ñu yemale li ñu wax nii chaque jour dañ ko war a jox te yéen yi ñu koy wax ngeen koy jëfee parce que li ñuy wax nekkul seen wax yéen waxu suñu borom la moo ko wax jullit yéen ngeen koy jottali kon nag jaadu na ñi ngeen koy jotal ñu xam la nga leen di jotal lan la pour dimbali leen rek soo leen dematee ci programme yi ngeen fexe installé loolu ci programme yi wala ci jotaay yi parce que tamit dafa jaadu yéen dañ leen war a jox cër bi ngeen moom man soo gisee may kaasal ustaas yi chaque jour parce que ustaas yi yàlla rek moo leen mën a fay wallaay boo yëkkatee 1 milliard jox leen fayoo leen parce que benn xarafu alquran nit jàngal ko sa doom kooku mënoo koo fay te chaque jour yéen a ngi ci daara ji te façon jikko bu nekk ngeen di gis ci daara ji façon xale bu nekk ngeen di gis ci daara ji loolu boo amul ngëm yàlla wala boo amul dal wala boo amul teey rek di nga def safaan te yéen yàlla may na leen ko ngeen di jàngal ak jikko bu mu yor soo leen ñëwee di ngeen gérer jikko boobu noonu jàngal ko sans problème kon nag yéen état daf leen war a bàyyi xel kilifa yi bàyyi leen xel jeunesse bi bàyyi leen xel dëkk bi bàyyi leen xel parce que yéen boo leen amul woon ci dëkk bi mu ñaaw parce que yéen a defar jikko yi yéen a defar jikko yi nit ki dina yaradikoo këram sax mu ñëw ci daara ji ustaas bi yar ko nit ki dina meree këram sax mu ñëw ci daara ji ustaas bi fexe mu giif kon nag yéen amuñu seen fay waaye nag daf ci bëree ustaas ya nga xamante ni ku mel ni man damay tuddee sama bopp ustaas mais est-ce que critères yi war ustaas day nekk ci man est-ce que jëf ji war a ustaas war a def dama koy jëf est-ce que wax ji ustaas war a wax dama koy wax est-ce que fi ustaas war a teg tànkam dama fay teg sama tànk c'est important parce que ñu baax ñi tey ñoo yàqu ñu bon ñi ñu baax ñi ñu bon ñi ñoo yàqu ñu baax ñi loolu nag dafa jaadu yéen macha allah yàlla bu cat dugg séenuñu loolu ci yéen gisuñu loolu ci yéen te duñ ko mës a gis ci yéen parce que ku fi toog yéen ñaar ñi ñëpp am ngeen ay kilifa te seeni kilifa yooyu dañoo mat kilifa yow ustaas bu ñu tuddee ustaas Kaaw yow ñu tudd ustaas Mor ñooñu tey jii jiyee nañ rôle bu rëy ci Sénégal ba ku leen gis ñeme leen ku leen gis ñeme seen njaboot moo tax nag jot na nag ngeen wax ak seen mbokk ustaas yi li ngeen di wax fàttali la nekkul ni da ngeen leen di wax li par force da ngeen ko war a def mais da ngeen di ñaax fàttali parce que am na tamit yéen ñuy roy ci yéen man damay roy ci yéen man saa bu ma amee ak plateau ak yéen sama xol dafay sedd damay bég damay kontaan parce que damay xam fi ma jëm danaa fa yokk kon nag oustaz ñu bàyyi leen ak kàddu gi waaw Hadji Modou Fall ñu tëj rek waaw ñaari baat ñett rek waaw bi ci njëkk mooy li Seydina Ali waxoon ni man allamaka xarfan waahidan fa huwa mawlaaka ku la jàngal benn araf rek toqi la baa moom moo la moom mooy sa sëriñ wallaay ndeysaan bane bi nabiyal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax xayrukum man taallama al qur'ana wa allamahu ci biir loolu nag mooy tax ustaas yi moom Sénégal dëgg la wax dëgg fa yàlla ay jàmbaar lañ ñi ñu xam ak ñi ñu xamul ñoo ngi ci daara internat yi dëgg la ñi ngi ci majalis yi ñi ngi ci jàkka yi ñi ngi ci conférence ñi ngi fépp Sénégal moom vraiment ustaas yi bàyyiwuñu kenn di leen ñaanal yàlla dëgg la di ñaan yàlla na yàggal seen taxawaay amiin bi ci des xanaa rek lii yàlla wax ci alquran ni wabtaghi fii ma aataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya dëgg la te mu nekk loo xam te lu am solo la macha allah kon daal koor gaa ngi noonu jërëjëf weeru mbégte la weeru yiw la incha allah weeru mbaax la weeru saraxe la dëgg la weeru partage la weeru surtout bàyyante xel la weeru jàppalante la weer boo xamante ni action sociale la ñun moom benn appel rek la ñuy lancé mooy képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu incha allah te nga mën a dimbali koo mën a dimbali na nga ko dimbali rek li wajillaahil karim incha allah képp koo xamante ni am nga koo mën a taxaw na nga ko taxaw parce que action sociale Serigne Moustapha moo ñu ko jàngal nee na ñett la dëgg la yar nit taxawu nit suqali nit macha allah ak jàngal nit
macha allah. am na koo xam ne moom ku ko jàngal la soxla. am na koo xam ne ku ko taxaw la soxla. am na koo xam ne ku ko suqali la taxaw la soxla. waaye am na koo xamante ni ku ko defar la soxla. kon yëpp xeet yooyu la. kon ñi ngi wax yàlla bu mu nekk suñu mujj gisee. amiin yàlla nangul ñu suñu koor. nangul ñu suñu jaamu. waaye daal yàlla li mu waxoon nabiyul Mustafa. mooy wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. macha allah aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum jami'an. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. yaa ngi jëm ci conférence suba. waaw ginnaaw suba incha allah di lancer appel. ñëpp rek waa Sénégal. rawatina waa Yaraax. suñu mbokk yi nga xamante ni way laago yi nekk Yaraax. ñoo am benn association. ñoo am benn programme bu ñuy am samedi 8 mars. bëccëg bi ñuy journée internationale de la femme. waaye ñoom ñu bëgg ci daje def ay plaidoyer. fàttaliwaat kan mooy jigéen. waaye fàttaliwaat ñoom seen taxawaay ak bàyyi xel bi nga xamante ni moom lañ leen war a bàyyi xel. kon kuy dégg suñu kàddu rek seen mbokk Oustaz Makhtar Thiam mooy def programme boobu moo koy taxaw fële ci centre socio-culturel bi nga xamante ni moom mu nekk cafétéria. buñ jullee tusbaar rek ñu daje fa. di ñaan yàlla salaatu tasbih Oustaz Mor Thiam. le 16 mars incha allah ñu bàyyi ci xel. dimanche bii di ñëw bu dellu see. mu ngi noonu nag 10e édition ku ko dégg 10. sa xel war na dem ci al-asharatul mubashiruna bil janna kon. salaatu tasbih mi ngi noonu ak Oustaz Mor Thiam nga xamante ni imaam la sang la wayjur la l'homme social la borom xam-xam bi di ko def nag mu am nag aspect social yu am solo lépp lu fa ñëw ci nit indi ko fa da koy joxaat ci nit ñi gis nga mu delluwaat ci social bi ma doon wax delluwaat ci deviner le besoin bi ma doon wax kon Oustaz Mor Thiam mi ngi leen di jox rendez-vous le 16 képp kuy dégg suñu cadre rek le 16 mars ci fële ci Yaraax derrière centre de santé bi ñu àndandoo ko def ay azkar jàng alquran wàccee kaamil fàttali nit ñi ndax Serigne Cheikh Tidiane Sy neen fàttali ku fàttewul dafa neex bu ko defee kàddu yooyu lañ ci doon sof rek di ñaan yàlla bu mu nekk suñu mujjee gisee asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërëjëf Oustaz Makhtar ñu ngi bég di kontaan bu baax di ñaan yàlla sàmm la yàlla gën a guddal sa fan gën a wéral sa xam-xam ci barke yonent bi kon bu ko defee Oustaz ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mujj di kontaan nag di bég bu baax a baax ci teewaay bi ak ci jotaay bi ci ñëw bi ak ñëwin bi nag macha allah barakallahu Oustaz Makhtar Oustaz Modou Fall naa ne wax ji du bari dëgg la di sant yàlla bu baax yàlla bi ñu may alhamdulilah ñu ubbee ko jeexale ko alhamdulilah rabbil alamin wallaay macha allah waxtaan bi am na solo yàlla barkeel wallaay li fi jot a jàngale yëpp di bëgg ci programme bi yi jëm Oustaz ni ñu ko waxee di Oustaz tasbih bi ñu am ci fële ci Yaraax ñu bàyyi ci xel incha allahu taala ak conférence daara ji bu ñuy waajal. waaw yaa ngi jëm ci conférence yow. waaw le 23. le 23 mars. incha allah fële si table Feeraay. di suñu kilifa googu Cheikh Ahmed Tidiane Touré. di ko ñaanal mag waa kër gi yëpp ak daara ji. barakallahu xale yi nga xamante ne. bu ñu jàngee rek nga bëgg. jërëjëf bu ñu maajee nga bëgg. te animation Oustaz moo fa nekk incha allahu taala. Oustaz Makhtar moo fa ànd ak xale yi. kon bu ko defee ñuy woo waa Yaraax yëpp. di woo waa Jama TV yëpp. directeur Wuri incha allah ñoo ngi ko fay xaar. moom it ñoo ngi koy xaar incha allahu taala. yàlla def ñëpp jàmm. amiin bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di yem foofu kaddu gi rek. di wax yàlla nangu suñu koor. yàlla déglu suñuy bàkkaar. yàlla feesal poos yi del. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Oustaz macha allah Oustaz Abdoul Aziz Ngaye de ñi ngi bég tamit di kontaan bu baax a baax ci sa teewaay si sa ñëw ak si sa ñëwin yow daanaka fii sa kër la waroo fi di fi gëj yaak Oustaz Makhtar boo leen fi ñëwee rek ñu dégg xam-xam waaye boo leen fi ñëwee rek ngeen chargé waat sunu li nga xamante ni nag mooy sunu mémoire ci wàllu diine ci wàllu islam ci wàllu tarixa beeg lépp macha allah yal na leen yàlla sàmm yal na leen yàlla gën a taxaw bi jaay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam di gërëm ñi ñu doon teewlu ñëpp bu baax a baax tey nag damay sant bu baax a baax waa ñi nga xamante ni waa Lunette Sénégal nekk fële ca Sicap Mbao ci côté maison de la femme tey ñoo génn ak man ci verre yi rafet yi ñoom nag dañuy jaay ay verre façon marque boo bëgg boo fa demee am na fa livraison bi gratuite la ñu joxaale la liquide bi nga xamante ni moom ngay nettoyer verre yi ñoom ñàkk faa dem wóorul waaye ñàkk leen a xam wóorul waa Lunette Sénégal nekk fële ca Sicap Mbao ci côté maison de la femme ñoom nag ku leen bëgg a jot mën nga leen woo ci numéro bii nga xamante ni ñu ngi la koy jox di 78 688 69 21 78 688 69 21
yéen ñi nga xamante ni yéenay tagg yonent bi wala yéen ñi nga xamante ni yéenay ustaas yi maa ngi leen di orienté foofu noonu soo leen fa demee rek dina leen defal xéewal ngeen fekk fa jibi mu baax mi waaye jibi nag mi nga xamante ni macha allah boo ko xoolee rek yow da ngay bëgg ay lunetam wala boo ko xoolee rek da ngay bëgg ay veeram yàlla na ko yàlla defal jàmm moom ak waa bërëb ba yëpp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyuwaat bu baax a baax nag soxna Absa Diop bu baax a baax maa ngi koy souhaiter joyeux anniversaire di ko ñaanal gudd fan bu ànd ak barke sutura teraanga yàlla aar ko sàmm ko làq ko fa yàq yeggul ci barke yonent bi moom soxna Absa teel a xëy guddee wàcc bu wax ji bëree rek du yow waaye bu jëf ji bëree rek yow la yàlla na sa jàmm yàgg di gërëmaat bu baax a baax nag ki nga xamante ni mooy Seexuna Sall moom mi nga xam ne dafay yàgg jàpp ci combat bi te ba tey jii moom mooy jàpp ci combat bi soo leen gisee nag ñu sol jàllaabe bu rafet moom moo ko yëkkati jox ñu ko ngir yonti yàlla Muhammad mi ngi nekk fii ca Dakar rek Faidherbe bi boo fa demee rek boo ko fa fekkee bu defal la lu bakkane defal la li xéewal rawatina nag ci weeru koor gi nga xamante ni ci lañ nekk nit ñi dañuy bëgg lu baax dañuy bëgg lu bakkane waaye nag dañuy bëgg lu xéewale macha allah kon dem leen ci Seexuna Sall boo leen ko demee rek mu defal leen lu baax Seexuna nag bëgg naa sama ñaari ustaas yi tedd yi dañoo am ay programme nga solal leen lu rafet muy programme ustaas Abdoul Aziz Ngaïdé boobu nga yëkkati jàllaabe yu rafet jox leen ko ñu sol ko nga def ko ngir sama jëmm nag waaye def ko ngir yonti yàlla Muhammad def ko ngir alquranu karim kon nag ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di leen jox dig daje ajjuma biy ñëw wala alxames biy ñëw ci beneen ustaas wala ci yeneen jotaay ci weeru koor gu tedd gi di ñaan yàlla lépp luñ fi jaamu yàlla yàlla ñu ko yàlla defal yàlla nañu yàlla sàmm yàlla nañu yàlla aar waaye yàlla nañu yàlla làq fa yàqee ci barke sallallahu alayhi wa sallam di leen jox dig daje àjjuma bii ñëw insha allahu rabbi ci waxtaanu koor ak émission bi nga xamante ni mooy émission diwaan bi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu